mbokki moxolaati bi ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax ñuy suivre suñu chaîne YouTube. Voilà ñi ngi am bégte ak kontante di leen wàcceel ay information yoo xam ni jot nañ ko fii ci moxolan, waaye muy résultat yi nga xam ni résultat BFM yi édition 2020 yi tukkee fii ci moxolan. Benn centre bi mooy lycée Brave Hippolyte bu moxolan, beneen centre bi aussi mi ngi nekk fële ci école Notre Dame privé catholique. Vraiment foofu nekkoon na centre aussi. Dañuy def centre bi nga xam ne moom mooy lycée Brave Hippolyte bu moxolan. Boo xoolee statut yi mi ngi tëddee nii mi ngi nekk 149 candidats lañu préparé woon, mais malheureusement am na 8 absence yoo xam ne jot nañoo def li nga xam ne mooy BFM yi. Kon boo xoolee environ ñi nga xam ne aussi ñoom ñoo def candidats yi nga xam ne ñoom participé nañ ci BFM yi mi ngi toll ci 141 candidats ñoom ñoo jot a bokk ci jongante boobu mooy BFM yi. Voilà kon li nga xam ne résultat bi ñu jot ki nga xam ne mooy président jury bi Khatim ko envoyé ñu ko. Kon li ñu mën a joxe rek ci résultat mooy sur 141 candidats 46 ñoo ci jot a am défis. 46 yooyu ñoom ñoo jot a gum génn, waaye gis nañ ne aussi amaat na deuxième tour boo xamante ñi nga xam ne ñoom ñoo war a bokk ci oral bi. Nekk na 59 élèves yoo xam ni jot nañoo bokk ci deuxième tour bi. Kon nag sur 141 46 ñoo am première tour défis bi, 59 jàll ci deuxième tour bi. Waa information boobu moo jógee ci école centre lycée bu moxolan, waaye dañuy jàllale rek joxe information yi nga xam ne ñoo tukkee ci école privée bu catholique. Voilà ci centre boobu ñi bokkoon ci jongante mi ngi nekkoon 89 candidats moo fa inscrit woon. Malheureusement am na 3 absences yoo xamante ni jotuñoo def, waaye ñi nga xam ne jot nañoo def mi ngi nekk 86 candidats ñoo jot a def BFM yi. Waaye bi résultat yi génnee gis nañ ni 24 ñoo jot a am défis, léegi 42 dem ci deuxième tour bi. Loolu mooy information yi nga xam ne lañu jëlee ci école privée bu catholique. Information yaa ngi noonu, képp koo xam ne yaa ngi dëkk moxolan, say doom say jarbaat nga xam ne information yi mi ngi noonu. Kon nag dañuy yemandi xibaar yi fii ba ñu am deuxième tour bi, après dinañ ko dugalaat ci suñu site internet. Di am mbégte ak kontante ci nga xam ne ñooy suivre suñu chaîne YouTube. Bu leen fàtte aussi def abonné ak tialte yëpp fii la leen di fekk. Wasalaam.